merci beaucoup Bassirou Gueye Bassirou Diom Doudou Sané Boyar ndeysaan mbaru silo baa ngi noonu moom Doudou Sané Boyar le champion doomu nday Ibou ñaari mbër yi li ñuy wax arbitre waaye leen arbitre yi ngeen bëre arbitre yi defuñu dara wax ji du ko jeexal de waaw bëre ko jeexal aca arbitre sifflé waat na final ba dem nañu pause ñëwaat Thiamène ak Gandiaye Gandia Fama Ñombato au final poids léger la mise 1 million de francs CFA poids léger 1 million lañ ci teg Gandia Fama nee naa la min na fii min na Sanga ko min na Ñombato bi waaye Thiamène ak Gandiaye kenn du moom ndeysaan mu ngi bëgg a min Ñombato kon grand Ousmane Khady borom Thialane depuis Espagne Ousmane Khady ngir ne yaay Jammeh borom Kanilai final ba yàgg na toogaay bi métti na libéré leen ñu ñibbi Thiamène ak Gandia Fama Thiamène avertissement nee na daf ko ngàdd wala daf ko dóor waaye amateur yi d'accord uñ de Thiamène takk na ko yee Thiamène ak Gandia Fama dara amul Gandia dara amul waaw da ngay topp action moom jeex Gandia Fama jël amul waaw bërël ba mu jeex ndeysaan waaw ak bis la war na daw nañ daje final ba neex na Gandia Fama Thiamène ak Thiamène ca wet ga Thiamène takk na ko Thiamène Gandia Fama Thiamène war na ko ndombo daf koy daan wala lan mooy xew Thiamène war na ko ndombo Thiamène ak Gandia Fama Thiamène ak Gandiaye ko ni ngelem ne ndeysaan Thiamène ak jël poids léger ci kaw Gandia Fama waaw Thiamène ak Gandiaye ndeysaan jël na poids léger ba waaw ndeysaan gaay àll nañu waaw Thiamène ak Gandia Fama